te gis nga sonut yow njëltale tari lekk ida zulzilati ba ci aw xeelaha soo ko tëree ñetti yoon ba ci aw xeelaha def ko sa nopp ni ko 5 heures laa bëgg yow buy 5 heures rek nga yeew kooku man maa leen ko jox mos leen ko bu dul dëgg ngeen ne ma da ngay fen ida zulzilati l-ardu zilzalaha ba ci aw xeelaha ja ñetti yoon nga tëwal ko sa baaram bi def ko sa nopp ndeyjoor bi ni ko 5 heures laa bëgg yow buy 5 heures rek ngay jóg kooku sëkkër la ci tarixa bi léegi 6 heures quart la ñuy julli la ñuy salaat nga yow 6 heures quart 6 heures biir set na nag 6 heures kay day fekk biir set ngay daal di daw yow 6 heures quart daw jàpp ñëw julli suba soo bëggee tëddaan nga tëdd nelaw waaye nga laaj sa mbësi fa door a tëddaan nelaw nag ba 9 heures yaa moom sama grasse matinée mais taalibe tijaan bu dul yeewu njël mukk nelaw ba jant bi lakk see tàkk ah Cheikh de ba ko taalibam ba waxee ni ko daal sa taalibe la waaye mënuma yeewu njël daf ko ni kon nekk goo suma taalibe man sama tarixa ku dul yeewu njël bokkoo ci kon nag ma ngo